ay tiay ak yoy boy billahi yo suñu bol wol koy bepp bay kon de jënt ci suñu xaliss xam nañu mëna magal jé quoi yag na boy na tok suñu bi solution billahi ne dem boy ñu dem gaw magal mom kenn lañu ba déré dem bol bi sax da wara fess fess jël la rek ñu dem gaw Cheikh Massamba Diarambe Serigne Touba ko sagal Serigne Moussa ka Serigne Bamba ko sagal Serigne Mbaye Diakhate Serigne Bamba ko sagal Serigne Mor Kayre Serigne Bamba ko sagal Magal jotna ben mouride salatul ken kudul Serigne Touba Ila Touba Ila Touba Ila Touba Ila Touba Ila Touba Ci boy pour am nañ dara ya xor mu ko ngoy li day epul sax boy di epul ba ci yalla magal fa nga am lo lek boy lepp lepp lañu ko sax ñu dañ ci sawar dañ ci sawar ah sinu sawar may ziar sar may ziar ci ci ba jamm dal ñi sant bu baax nga dafa cionay ñi sant yalla bu baax ba ya nga ci jamm baax baax ba ya nga wajal magal gi ngay wajj bu baax baax dal may ziar ba ñu jey ko jamm da nga cionay ñi sant baax ba dar metti bu sant baax baax sama na ko bismillah ci wallo ci tay ba ñi jamm ba ñi sant bu baax diray ba am ñu dara amuri tan lo ba ñi jamm ba jey ni wajj magal ñu ngi bañu dama ko len dara xama vendredi inshallah Salaamaleekum Waaleykum salaam yoy diar ba señu ñaan nga waram señu señu ba ñu ngi diar ñaan diar la ko salaam ñu tudde señu la yaa señu ñaan diar ba ñi sant dem len dara ci bool ñu diar ba bool ba señu taxaw nakke bismillah ñu ñaan dara ma dem len xam ko xamé xamé na len señu ñu xamé won ñu ko len fekk ñu ci jigen ñu ñu fole lañ def ñu lañ def dara ñu xol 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 ko fi waxnako mais yeen bi ngeen di taxaw di katine ni xaw bu pare tay ji da ngay yew seen taxaw tay ji ngeen yew seen ni nane ngeen di majjal ngeen tay ji dañ waw ñu ngi tamit du way reene sama xalé nay ci saalu mbak da na ko wax neena ku fonku magal di ku fonku bi ñu doon ben da ngeen xol ku fonku magal ñaar ñu biñu andé Touba da ngeen xol ñaar bu andé Touba dem magali ku fonku magal di ak ku fonku bu dewe ne da ngeen xol seen situation da ngeen yow tamit ci saalu mo doon Touba mo lay xaar taw malaka wala yikun abdan ya waaw sin borom mayna ma lo xamne dot ko may kenn ila yumi ni sin tuba ligeyam lan moko waral moy boy bim deme bu deme ci geejgi lo ko waral bu len jox boy yam ci lo dam boy bu len jox boy ko xaj bangi de defal na sin man mangi dugu ko deglu ma da ngay def na am la do ma do ngay dem yep ngay lañu xat ngi dello dem na rek dem na rek ngeen delo ko fokh dem na delo ko boy boy